kan mooy Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké mën ngaa abonné wu bu la neexee bu fekkee defagoo ko ngir yeneeni histoire yi ñëw incha allah. Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké turam dëgg mooy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké muy doomi maam Thierno Ibrahima Mbacké borom daaru ak ku ñuy wax soxna Awa Balla Diop moomu di doomi Mayib Awa Balla Diop ca Kokki. Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké mi ngi gane àdduna ci atum 1900 wala lu ko jege ci benn dëkk bu ñuy wax Nguy Ngura ci wetu Mbacké Bawal. bi nga xamee ne toll na ci war a jàng moom Serigne Cheikh Awa Balla waaye juróom wu tedd wii di borom daaru daal di koy jox Serigne Modou Moustapha Mbacké ibnu Khadimu Rasoul. Serigne Modou Moustapha Mbacké moomu moo ko jàngal lu baree bari ci alxuraan ginnaaw bi ci la ko jox ku ñuy wax Serigne Modou Mokhtar Diop fa la nekk ba wattu alxuraan. jëmm ju tedd ji di Serigne Cheikh Awa Balla moom ku teel a wattu alxuraan la lool ginnaaw alxuraanu kese doyul dafa tàmbale njàngum xam-xam ci waajuram borom daarul mooti. ginnaaw loolu ci la dem ndar ngir yokk xam-xam bi foofee ca ndar la nekk ba benn bis maam Thierno Birahim di waxtaan ak Serigne Touba xamal ko fa sëñ Cheikh Awa Balla toll ci njàngam ci la Serigne bi sàkku mu ñëw ngir mu gis ko ci noonu borom daaru daal di yónnee ab leetar ngir mu ñëw wuy ji Serigne Touba Cheikhul Khadim. bi nga xamee ne Serigne Cheikh Awa Balla ñëw na ci la ko maam Thierno digal mu sax njaareem ca Serigne bi ngir mottalee fa am njàngam ba mu fa nekkee ab diir ci la ko Serigne bi jox ndigal ngir mu dem Mbacké Kajoor. bi mu nekkee Mbacké Kajoor Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadimu Rasoul fa la nekk ak moom ñu déggoo woon lool seenub ànd rafetoon na lool ba Serigne Bara tudde ko ñaari doom ku njëkk ki dafa teel a génn àdduna ki ci des mooy ki nekkoon juróom-ñaareelu xalifa Serigne Touba Cheikhul Khadim te mooy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. kon Serigne Sidi Mokhtar Serigne Cheikh Awa Balla lañ ko tudde yàlla na ko yàlla dolli leer. Serigne Cheikh Awa Balla nitu yàlla la woon baax lool woyof lool fonk jaamu yàlla ak liggéey ku am xam-xam la woon te daan ko jëfe ku amoon njariñ la daan dimbale mbindeef yi nekkoon itam ku fonk ay mbokkam lool wax nañ ni daraan tànn di nekk ci kër magam Serigne Modou Awa Balla bàyyi kërug boppam ngir taxoo gu ëpp gim taxoo ak moom. noonu yi itam la fonke woon njabootu Serigne Touba gi yépp jaxasoo ak ñoom jaxasoo gu rafet rawatina nag ku ci mel ne Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fallou ak Serigne Bassirou mi nga xam ne dawul tàqalikoo ak moom. Serigne Cheikh Awa Balla sanc na ay dëkk yu bari fu ci mel ne Daaru Marnaan gi nga xam ne ci ndigalu maam Thierno la ko sance ak Touba Roof ak Daaru Wahab ak Daaru Minam ak Peteñ. Serigne Cheikh Awa Balla jàmbaari lislaam ja wàccub liggéey ci le 25 avril 1976 daal di fekki waajuram yu tedd ya yàlla nanu ko yàlla doolee fayal moom Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. wéy leen di abonné wu ñoo ngi leen di dig daje beneen yoon ci beneen histoire ak beneen jàmbaar jërë ngeen jëf.